salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 UEFA Ligue des Champions li nga xam ne moo ay ci quart de finale retour yi tey jii ñaari équipe toog nañu am ñaar ñu jàll li nga xam ne mooy match yi doon xew tey jëlee diggante Barcelone ak Atlético de Madrid mu doon derby espagnol Barça da cee mujjee génn maanaam bokkatul ci compétition bi gannaaw bi ko Atlético éliminé Barça nag moo dóor waaye dafa toog kon la def match retour bi nga xam ne doxoon na seen diggante voilà ñu gis ne aller ba daf ko dóoroon 2-0 tey ji retour bi mu fekk Atlético dal di koy dóor 2-1 waaye loolu doyul woon ngir mu dal di jàll voilà Barça nag football na lu rëy ngir jéem a forcé waaye nag muy mujjul sotti ndax bi jogante gi tàmbale ñoom dañoo la sax dugal voilà balaa match bi dem fenn dal dinañu dugal li nga xam ne mooy ñaari bal ci 24 minutes Lamine Yamal moo dugal bit bu njëkk bi ci benn passe décisif bu jógee ci Ferran Torres moom Ferran Torres moomule moo dal di dugal li nga xam ne mooy deuxième bit bi kon ki nga xam te ni moom la ñu wax Ferran Torres bi nga xam ne nañu match bi passé mu def ngeen di match ci li nga xam ne mooy week-end bi lee dal di jox Barcelone ndam tey ji encore mu defaat lu nu mel ndax ñaari bal ci tànkam dugal na def na passe décisif voilà waaye nag loolu doyul comme ni ma leen ko waxee ndax Lookman moo dugal benn bit bi nga xam ne tax nañu di waa Atlético wàññi li nga xam ne mooy score bi ñaari bal ci benn kon dafay nekk 3-2 ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee aggregate maanaam bu ñu cumuler score bi 3-2 lay doon aller bi ak retour bi kon Barça toog na ci compétition bi muy loo xam ne beneen déception la encore voilà xaar bi yàgg na lool kon bii mooy fukki at ak benn Barcelone di jouer Ligue des Champions te gañewu ko muy xaar boo xam ne ku ko waxoon ci njëlbeen ne loolu mën na am voilà yaakaar naa ne kenn du la gëm waaye nag yëfi dëgër na lool ci seen côté jamono bile daaw amoon nañu yaakaar lool bi ñëwee ba daje Inter de Milan demi-finale fa la ñu yem ren ji encore yaakaar fi la gënoon dëgëre ndax am nañu quelques renforts lu mu néew te it amoon na joueurs yoo xamante ni màgg nañ ci diggante bi expérience bi yokku na waaye gis nga fi ñu mujjee dañ leen mujjee éliminer Atlético de Madrid nag nekk équipe boo xam ne mel na ni moom arrangé wul Barça benn yoon ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions ndax fu ñu mës a daje rek voilà du ci jëlee lu ko neex ndax bu yéen fàttale ko Atlético de Madrid voilà dal na fi éliminer Barcelone li nga xam ne mooy 2014 ci Ligue des Champions 2016 ñu daje waat Atlético éliminer waat ko 2026 bi la ñu dajewaat mu daal di koy éliminer waat kon mu mel ni Barcelone moom Atlético daal moo baax ci moom ci wàllum Ligue des Champions donte ne ñu bëri xaaruñu woon lu nu mel ne mën na am ndax Atlético de Madrid su yéen bàyyi xel ci yàggul dara bi fële Barça daf ko fay jàpp dóor ko voilà ci matchu championnat taxoon ñu bëri amoon yaakaar ci ne xëy na Barça war na mën a génn ci Atlético de Madrid facilement waaye nag li nga xam ne mooy compétition yi bokkuñu te taxawaay yi nga xam ne moom la ñu wane it ñaari xar kanam la ñu wane bu ngeen fàttale ko Atlético de Madrid sax de taxam moo fi éliminé Barcelone bu yàggul ci li nga xam ne mooy compétition bi nga xam ne mooy coupe kon mu mel ni atum ren bile Barça lépp lu ko naqari Atlético moo ko teg ndax moo ko éliminé ci li nga xam ne mooy coupe du roi yéen a ngi koy fàttale ko yàggul dara 4-3 la woon voilà ci li nga xam ne mooy aller bi ak retour bi waaye itam tey ji encore mu éliminé waat ko ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions kon mu mel ni daal ci championnat rek ko bàyyee mais compétition yi ñu yeneen yu ñu dajee yëpp Barça Atlético génne na ko ca kon xëy na ku koy xeeb itam xeebuwul moom Atlético de Madrid rawatina jamono bii nga xam ne seen équipe bi am doole dëgg la def am gone yu mën a football kon mu mel ni ñoom moom fi mu ne ni seen mbir a ngi dox ndax dem nañ ci li nga xam ne mooy demi-finale Ligue des Champions bi nga xam ne gëj nañ ca lool Barcelone nag moom li ko war mooy fi mu ne xaar ba déwén voilà liggéey waat ngir ñëwaat ci match bi nag ñi gis ne ki nga xam ne mooy gardien Atlético de Madrid bii nga xam ne voilà koy wax Juan Musso daf ci ràññee ko lool moom sax de backup gardien la woon backup la woon ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Jan Oblak ndax moom moo doon ki nga xam ne mooy gardien titulaire bi moom mu nekk backup waaye nag jamono bi nga xam ne dégg nga maam Oblak dafa blessé mu dal di ñëw jël place am voilà di def li nga xam ne mooy match yu rëy match yi nga xam ne góol na ko ren yëpp dañu gis taxawaay bi nga xam ne am na ko te matchu tey bii dal di koy wanati encore voilà boog match aller bi ak retour bi ndax li ñu seetlu mooy matchu aller bi diggante Barcelone ak ñi di waa Atlético de Madrid bii ci Ligue des Champions bi dafa jàpp lu toll ci juróom-ñaari bal voilà 7 saves am na ko ci second leg bi muy retour bi maanaam mu dal di amaat li nga xam ne mooy juróom-ñaari bal encore yoo xamante ni jàppaat na ko kon loolu dafay wane ne day moom gone gi am na xarañte lool ak attaque Barça bi li muy am doole voilà mu ngi def performance bu baax a baax contre ñoom lii nag bokk na ci doole Atlético de Madrid muy am gardien bu baax ndax ñoom dañu yàgg mën a am gardien bu baax xëy na loolu bokk na ci li leen di dimbale bu dee côté Barcelone nag am nañu gardien bu baax naam mais nag Barça dafa mel ni problème bu défense la ñu am ndax encaissé moom dañ ko mën te daaw ak ren la li ñu encaissé ci ay bit toll na ci 44 bit voilà loolu bari na ci Ligue des Champions nga xam ne match yi taxul koo bari lool Barça jël na fi ci diggante daaw ak ren lu toll ci 44 ci ay bit loolu nekk loo xam ne maanaam bu ñuy xool ñi nga xam ne ñoom lañ koy tëkkaleel ci li nga xam ne mooy Europe gépp amul ci benn équipe boo xam ne jël na lu ñu toll ci ay bal xëy na bu dee seen attaque bi am na doole di marqué ay bit yi itam maanaam li ñuy jëlee bit dafa doy waar dafa yomb itam xëy na li bokk na ci li nga xam ne moo leen di lor te loolu nag xëy na bokk na ci li leen ko yóbbee mooy seen défense bi nga xam ne dañ koy yéegal dina yokk li nga xam ne mooy doole attaque bi de waaye nag dafa am ay risques yoo xam ne moo ngi ci piège la nag yoo xam ne dañ koy lal muy ay ndëgg sërëx waaye nag mu mel ni piège yooyu itam léeg-léeg ñu piégé leen ci
ci ndax Atlético de Madrid dafa mel ni ñoom sax dañoo nand système bu Barcelone boobule ndax li ñu seetlu mooy dégg nga maam match yi ñu mujjee joué yëpp ñii di waa Barcelone dañu am li nga xam ne mooy ay carton rouge contre Atlético de Madrid rawatina li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi nga xam ne aller bi ak retour bi yëpp bu ci nekk am nañu carton rouge ci li nga xam ne mooy dernier défenseur def faute ci li nga xam ne mooy ab dernier défenseur dal na leen keroog tey ji encore mu dalaat leen kon Atlético de Madrid gi nga xam ne xëy na ci moom lañ doon xaar ay carton rouge mel na ni temps yi day nax Barça da koy nax rek maanaam bu yëfi dëgëree ba dëgër mu fexe daal ba jox ko li nga xam ne mooy carton rouge jàpp nañ ne voilà ndaje yi nga xam ne mujjee nañ ko daje ñoom waa Barça ak Atlético de Madrid yëpp voilà Barça am nañ ci lu toll ci ñetti carton rouge ki nga xam ne moom la ñuy wax Gerard Martin am na fi carton rouge kooku di Pau Cubarsí am na fi carton rouge moom fan yi la yàggul dara tey jii kooku nga xam ne moom la ñuy wax Juan Eric Garcia voilà moo am li nga xam ne mooy carton rouge te ñett yëpp comme ni leen ko waxee contre équipe boobu la di Atlético de Madrid la léegi nag Atlético de Madrid dal dina dem ci li nga xam ne mooy demi-finale yi voilà di espérer dem finale ndax yéen yaakaaru leen ne mën nañu amaat li nga xam ne mooy 100% espagnol final bi nga xam ne amoon nañ ko fi 2014 amaatoon ko fi su ma juumul 2017 wala 2016 nga xam ne Real Madrid ak Atlético Madrid yëpp ñoo demoon ci li nga xam ne mooy final bi xëy na Real moo dese ab liggéey mais bu fekkee xëy na jàll na ci équipe boobu di Bayern Munich mën nañu amaat de lu mën a nekk la waaye Atlético Madrid ñaanul yàlla mukk ko dajewaat ak Real Madrid ci Ligue des Champions ndax lépp lu ñu dégg nga maam dund ci naqar Real Madrid moo la ko teg 2014 Atlético de Madrid dafa éliminé Barcelone Real Madrid dajeek moom final dóor ko 2015 Atlético de Madrid Real Madrid moo ko dal di éliminé ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions boobu yeggaguñu final Atlético da ko Real da ko dab ci yoon bi dal di koy éliminé 2016 ñu dajewaat Real dégg nga maam dal di koy éliminé waat wala boog dal di koy dóor ci Ligue des Champions encore final 2017 ñu dajewaat Real dal di koy éliminé waat 2025 muy daaw ñu dajewaat Real Madrid dal di koy éliminé waat kon mu mel ni Real Madrid fu mu mos a dajeek Atlético de Madrid ci Ligue des Champions ci li nga xam ne mooy at yi weesu yëpp voilà da koy dal di wàcce comme lii dal Barça ci Atlético de Madrid rek lu nu mel mooy dal xëy na ñi di waa Atlético ci côté boobu mu mel ni kon ñoom ñaanuñu yàlla équipe bi Real Madrid xëy na rëcc ndax fu ñu amee yaakaar rek moom mooy ki leen koy xëy waaye jamono bi nag ñoom ñoo gën a jekk tax waaye ndax dèjà dem nañu demi-finale Real nag des na liggéey nañ ñëw léegi léegi nag Atlético mu ngi war a xaar diggante Sporting ak ñi di waa Arsenal ba xam kan moo cee génn kooku lay dajal chance nga fa ndax bu dee Sporting boo fa génn ëppul doole Atlético de Madrid bu dee Arsenal Atlético de Madrid am na chance wuuteeg beneen côté bi nga xam ne dëgër këcc la def voilà ndax Paris Saint-Germain mooy ki nga xam ne moo fa taxaw di xaar adversaire am Paris Saint-Germain googu tey ji dafa dóor équipe bi di Liverpool voilà gannaaw bi mu ko dóore woon 2-0 aller tey ji encore mu dóoraat ko 2-0 retour voilà kon mu mel ni équipe Massamba bi 4-0 la jël ci li nga xam ne mooy ñaari match yi di aller bi ak retour da ko recevoir dóor ko fekki ko dóor ko kon Liverpool voilà dëgg-dëgg amul doole jumtee ñi di waa Paris Saint-Germain daaw nag mbir mi dëgëroon na seen côté métti woon na lool waaye ren moom dafa mel ni lu xaw a yomb ci ñoom tey ji nag xaw nañu dëgëral ndax dem nañu ba ci 73e minute ñu soog a jël bit waaye nag football moom booy football léegi nga maam lu match bi rëy te mënoo dugal itam voilà jàppal ne anytime mën nañ la rey looloo dal Liverpool joué nañu ñaari match yëpp dugaluñu benn bal waaye itam dal di encaissé li nga xam ne mooy 4 buts ki nga xam ne nag mooy Ousmane Dembélé moo fa jaar moom moo dugal ñaari bal yëpp doublé la amal moom mi nga xam ne voilà mel na ni deuxième partie saison lay bañ fi saison bi xaaje rek mu commencé wane boppam daaw noonu la def ba dal di gagné Ligue des Champions dal di fi nekk li nga xam ne mooy Ballon d'Or ren ji ci tànk yoo la nekk moom kooku di Ousmane Dembélé beneen seetlu boo xam ne am nañ ko mooy équipe bii di Paris Saint-Germain dafa mel ni mooy équipe bi ay ci équipe bu anglais yi maanaam Angleterre li ñuy wax naan dañu bëri ay équipe yu mag yëpp Paris Saint-Germain rek la ñuy muslu ndax képp kum ci majas mos a janoon rek dégg nga maam mos nga diisaa yu loxoom nañu bàyyi xel diggante daaw ak ren rek li mu fi def ci ay dégâts diggante daaw ak ren rek nag laa leen wax Paris Saint-Germain dal dina fiy dóor Manchester City bi nga xam ne mooy ponkaloomu Angleterre mi dal defee dóor Liverpool lu toll ci ñetti yoon diggante daaw ak ren rek dóor fi Aston Villa dóor fi Arsenal dóor fi Tottenham dóor Chelsea football club kan moo des xam naa bu dee des na yeneen di ponkal it xëy na du ñemee génn ndax ponkal yi nga xam ne voilà ñoom la Paris wàcce yaakaar naa ne ñii bokk na ci ñi gën a taxaw foofu la di Angleterre Liverpool mooy ki ci gën a loru ndax diggante daaw ak ren rek yar bi dal na ko ñetti yoon kon Paris daal moo aay ci équipe bu anglais yi rawatina seeni ponkal Liverpool nag fi mu ne nii mu mel ni amatul dara lu muy wut léegi xanaa dafay dégg maam yeggale saison bi rek rafetal ko jéem a xool nu muy def ba qualifier Ligue des Champions mais compétition yi yëpp fi mu ne nii pare na ci Community Shield Premier League FA Cup Carabao Cup Ligue des Champions lépp daal dina koy rëcc ci jamono bile te nag ma wax leen atum ren bii dafa dépensé xaalis bu bare xam nga daaw moo doon champion foofu la di Angleterre ñu jënd xaalis génne xaalis bu bari jënd ay joueurs 482 millions d'euros nee nañu moom la ñu dépensé ci marché bi te record la Liverpool mosul dépensé xaalis bu ñu toll ci benn dégg nga maam at jëndum joueur ren ji li ñu jënd ci joueur mosuñu ko jënd ci ay joueur waaye itam loxo yi neen la ñuy ñibbee jamono bi dara yoruñu ko ci seeni loxo ndax compétition yi ñu bokkoon yëpp éliminé nañu leen ci championnat bi nga xam ne moom la ñu dese amuñu yaakaar benn yoon ci ne voilà dinañu dégg nga maam gagné compétition boobu maanaam lenn daal la ñuy xalaat nu ñuy def ba qualifié ci Ligue des Champions bi la ñuy lijjanti ci jamono bi le mais ay gagné trophée moom yaakaar naa ne fi mu ne nii génn nañ ci seen xel comme ni mu leen ko waxee ak at mi li ñu dépensé ci koppar lépp ci match boobu nag seen joueur bi ñuy wax Hugo Ekitike daa blessure bu doy waar sax ndax ñu ngi xam ne kat moom fi mu ne nii saison bi jeex na
dootul football di des saison bi te coupe du monde bi sax am na kayiti xibaar yi wax ne du ca dem voilà loolu nag nekk loo xam ne gars yi daw na yaram lool. Ekitike bi nga xam ne mu ngi doon def gànde saison ak Liverpool amul woon chance jouer ak France ci at yi yëpp ren mu am chance commencé jouer ak équipe nationale bu France voilà ba bokkoon ci ñi nga xam ne dégg nga maam jàpp nañ dinañ dem ci coupe du monde bi te bu demoon sax avant na mu titulaire ndeysaan di gis ne dafa mujjee am li nga xam ne mooy ab blessure tey ñu takku yenu génnee gaañu boobale nag ñu ngi wax ne maanaam du wér mukk ci diggante bi voilà li des ci saison bi pare na ci te it coupe du monde boobule njort nañu ne du ca dem loolu sax xibaar lañu boo xam ne nee nañu mu ngi jóge ci famem joueur Liverpool bi ñuy wax Dominique Szoboszlai nag kon atum ren bi moo war a nekk njëlbeen bi yoon mu war a année blanche mosul ñàkk gagné ab trophée ci li nga xam ne mooy carrière bi ba commencé football ba léegi chaque saison da doon gagné trophée ren ji nag moo war a nekk njëlbeen bi yoon mu ñam loolu ñu tuddee année blanche moom gone kii ñuy wax Dominique Szoboszlai nga xam ne football rek la mën man damay wax ne sax maanaam Angleterre moo nekk meilleur milieu de terrain boo xam ne mu ngi fa gone ki li muy paas ak li muy dóor amul fenn football rek lay def waaye nag ndeysaan ci carrière am nee nañu bii moo war a nekk njëlbeen bi yoon mu war a année blanche wax naa leen ko nee naa leen ñii di waa Paris Saint-Germain ñoom ñoo daal di taxaw ci demi-finale di xaar seen adversaire diggante Bayern Munich ak ñii di waa Real Madrid Bayern nag moo ko recevoir ni ki suba gannaaw bi ñu joué woon aller ba voilà ñii di waa Bayern dooroon Real Madrid dégg nga maam lu toll ci 2 bal ci benn Real nag war a dem foofu la ci Allianz Arena ngir jële li nga xam ne mooy victoire bi bu dee mën na ko ndax dóor rek ko koy tax a jàll dama xamul nag fans Madrid yi am nañu yaakaar ba tayam nit Bayern nag équipe la boo xam ne moom yebul woon Real Madrid ci at yi weesu ndax lu toll ci fukki at ak lu topp ñu ngi football fukki at ak ñeent ñu ngi joué di daje ay Ligue des Champions taxul woon mu mën a dóor équipe di Real Madrid ren nag mu dóor ko ci match aller ba ñuy xool retour bu ba xam ndax dina mën a tullante lu nu mel am na nag ay dof yu ma dégg ñuy wax naan voilà ki nga xam ne mooy Mbappé moo tax Real Madrid gañewul keroog jàpp na ni xëy na Bayern fa muy ab ñeexu ñebbe la boo xam ne Mbappé bu nekkee ci terrain bi wala nekk fa Real daa war a gañe ñu bëri ñuy wax loolu amuñu xam-xam Mbappé nag yaakaar naa ne bu nekkul woon ci équipe boobu Real Madrid xamul sax est-ce que instant bi ñoom dinañuy toog fi ñu toll nii ci Ligue des Champions bi moom mooy meilleur buteur ci Ligue des Champions marqué 14 buts équipe yëpp am ay attaquant ñëpp di dugal yow nga yor attaquant bi nga xam ne moo ëpp lum dugal nga ne moo yàq sa match moo tax mënoo gañe maanaam gàtt xam-xam ci football foofu la yem attaquant xamul li ñu koy doyee lu muy dugal ñi koy wax yëpp amul lu ñu la mën a tegal ci taabal ji mënuñu ko argumenté ñeneen ñi lay wax Mbappé dafay déplacé wu du taxaw benn place attaquant buy taxaw benn place Harry Kane dafay déplacé wu di Ousmane Dembélé mii ak li muy def nii yëpp da ngeen ko gis muy taxaw benn place attaquant yi doon taxaw benn place loolu amatul sax léegi attaquant yi mën a football yëpp dañuy déplacé Benzema kan moo ko daxoon a taxawaalu moom fu nekk la doon wër ci biir terrain bi que teewoon na ko def li mu bëgg a def man dama jàpp ne ñuy wax loolu dañoo amul xam-xam rek leen lañ war a seetlu ñenn ñi dañuy wax naan waaw Real am teg la na fi ay victoire bi Mbappé blessé mais Real yi amul na fi ay défaite bi Mbappé blessé de bu leen fàtte loolu Mbappé yaakaar naa bi mooy ñetteel bi yoon muy blessé ci saison ren bi bi ñuy joué seen match bu njëkk contre Manchester City jamono yooyu daa blessé woon jamono boobu Real mu ngi doon ñàkk ay match Alonso moo fi nekk biñ leen di éliminé ci coupe du roi est-ce que Mbappé mu ngi fa woon Vinicius moo bootoon équipe bi di dem ñu éliminé leen boobu ana Mbappé beneen Barça di dóor ci coupe super coupe bii weesu Mbappé daa blessé woon warul woon joué sax ci match boobu mais nag bi yëfi demee bu bëgg a yàqu ci fin match bi ci la dal di dugg moom Mbappé te mu ngi yoroon blessure lan moo taxoon ñoom mënuñu woon gagné match bi sans Mbappé te pourtant boo xoolee match yi gën a métti moom Mbappé da leen ciy génnee El Clasico bi nga xam ne gagné nañ ko Mbappé mi moom mu ngi fa woon te dugaloon na sax am na yoo xam ne daal bu ko nit di wax dama yaakaar ne maanaam xol bu jeex la wala dégg nga am défaite ut kooku layee loolu la rek ba yaa na comme dóor war na laa mën a dóor am na nag benn seetlu boo xam ne def naa ko mooy Vinicius Junior bëggul di jouer ak ki nga xam ne mooy Mbappé ci kaw seetlu boobu nag ñu bëri duñ koy def Mbappé moom la ñuy gis rek maanaam bu fekkoonte woon ne xëy na Vinicius bu fi Mbappé nekkul moom day dox konoon instant bi war na bëri bii lool ndax Mbappé saison ren bii bëri na match yu mu joué wul de te absence am bu mujj bii bu taxuloon a Federico Valverde éliminé nañ leen bu yàgg ndax contre City mooy ki nga xam ne moo leen jàlle mais Vinicius commencé woon na di marqué ay bit mais Mbappé ñëwee nangootul joué ak moom ci kaw Real 4-4-2 lay football 4-4-2 bu fekkee da nga joué 4-4-2 dama jàpp ne 2 attaquants nga war a yor mais bu ñu joué 4-4-2 ma Vinicius moom day dem ci ligne bi ci flanc gauche bi taxaw foofu bàyyi Mbappé ci kanam et pourtant bu fi Mbappé nekkul du nangu def loolu Ousmane Dembélé ak Paris Saint-Germain dañuy joué muy déplacé di dem fu ko neex mais problème bi mooy bu déplacé woo dem rek keneen day ñëw taxaw place am Désiré Doué day ñëw wala Kvaratskhelia ñëw dañuy abalante bu kii demee rek kii da koy ñëw wutu ko foofule bu bal bi ñëwee mën ko fa fekk mais bu fekkee Mbappé daa war a taxaw foofu Vinicius ne côté gauche lay football kan mooy joué excentré droite te joué wuloo 4-3-3 4-4-2 ngay football 4-4-2 nag ngay mën a amee excentré gauche xanaa kon benn excentré ngay am loolu fu mu am waa côté droite bi day vide ndax moom nanguwul joué fenn fu dul excentré gauche du joué côté droite du nangoo taxaw ci kanam mais ñi koy wax yëpp duñ indi ay argument yu leer dañ la naan Mbappé mooy ñëw daal Real commencé ñàkk te du nangoo taxaw benn place xam naa loolu mënoon naa ci yaatal mais amul solo li ma bëggoon a wax na rek joueur boo xam ne day marqué ay bit moom yaakaar naa ne kenn du wax ne mooy yàq sa daaw Real Madrid saison bu bon bi ñu def Mbappé moo nekkoon meilleur buteur Espagne championnat ren jii ñuy waxee ak ni moo nekk meilleur buteur championnat bu Espagne nekk meilleur buteur Ligue des Champions maanaam Mbappé boo koy tëkkale ak ay moromam mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci yenn club yi di pointé nañu xool moom li muy def ak ñooñ li ñuy def
ñooñu ñu ngi marqué ay bii yu bari est-ce que Mbappé ma ngi marqué bii yu bari waaw wala déet comme ay moromam yiy def yi pointe léegi nañ jël ki muy àndal yaakaar naa muy Vinicius Junior nañ ko tëkkale moom ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal poste ndax ñoom li ñuy def moom mu ngi koy def jarul sori sax nañ ko tëkkalante ak Lamine Yamal rek ba nekk Barcelone gi Yamal de yaakaar naa li mu dugal ci ay but ak li mu def ci ay passe moo ëpp fuuf li Vinicius def maanaam ku nekk nañ ko tëkkale ak moromam rek nañ jël Vinicius tëkkale ko ak Luis Diaz nañ ko tëkkale ak Olis wala keneen affaire bi foofu la soriwul de voilà loolu moom mënu ma ci woon bañ a wax ndax dama dégg ñu bëri di ko wax te teguñ ko fenn ba am ñu leen commencé yi gëm loolu taxawut de waaye ànd ak loolu yëpp Real Madrid am na équipe amul équipe am na joueur amul joueur am na buteur Mbappé mën naa dugal mënta dugal Vinicius moo yor équipe bi mënu koo yor suba am ngeen liggéey boo xam ne bu dee rek seen équipe baax na yaakaar naa suba dina leer ndax Bayern Munich moom du ñeexu ñebbew kenn rawatina jamono gi Harry Kane xëy na daaw jég nag Real éliminé na ko ak Harry Kane mais yaakaar naa ren ji la ëpp doole ndax lim ko teg ren ji mosu ko teg fukki at ak ñeent yi weesu depuis 2012 lu ne mel amut moo tax match boobu suba final la mooy match bi nga xam ne moom la ñu bëri di gën a bàyyi xel ndax Bayern du dóor Real Madrid awee maanaam fekk ko dëkkam dóor ko ba noppi recevoir ko di yoxi Real Madrid itam fi mu ne xam ne championnat bi daanaka ñàkk na ko Barça bëri jiitoo bëri na trop te Barça fi mu ne looloo ko dese ba kanam la ciy gar kon na xam ne suba day joué daanaka ab finalam bu ko ñàkkee daanaka mën nga jàpp ne ab saison jeex na moo tax ma ne match bu rëy la ñu ngi koy xaar suba amaana dinañ ci dellu si waat beneen match bi diggante Sporting Arsenal la voilà match boobu nag xam naa lu tax bëriwul coow mooy bëri jàpp nañ ne Arsenal moo war a mën Sporting xëy na boog donte ne Sporting gis nañ ko mu defi benn surprise bu yàggul dara ndax Bodo mi fa doon sonal gars yi di leen dóor ay Man City ak ay Dortmund ak équipe yu mag yi mu doon jàpp di leen tër ñu joué match aller Bodo googu jàpp Sporting di ko bëgg a rey moom la Sporting recevoir dëkkam du wulli ko ba mu ñibbi ci la toogee moom mais nag comme Arsenal da ko fekki dëkkam moom Sporting dóor ko ñu jàpp ne xëy na ba ko recevoir doole ji day gën a bari waaye nag football lu nekk da cee mën a xew Sporting mën na ñëw indi surprise te gone yu mën a football fa nekk rek ma wax leen ko match boobu bu jar a bàyyi xel la amaana dañ ci dellusiwaat